yi maa ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak Bawal Info TV kii ngeen jàkkaarlool ci image bi nii mooy Sophie Sy doomu Jacques Habib Sy ak Yacine Fall ministre bi ñu dénk wàllum affaires étrangères tey nag ci lu ñu bëgg a yëkkati ay kàddu wax ci sunu xalaat ndax coow li daf cee bëri li ko waral mooy Sophie Sy mii dañu ko nommé ci conseil des ministres bi nga xam ne moom la ñu génn mu daal di jiite agence pour la promotion et le développement de l'artisanat doomu Yacine Fall ministre des affaires étrangères coow li nag daf cee bëri tey jii ci la ñu bëgg a wax ci Bawal Info TV tey di samedi 20 juillet 2024 Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi ma leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi xam ngeen ne fii ci Sénégal askanu Sénégal journalistes yi société civile yi yàgg nañoo ñaawlu maanaam sunu président yi jël seen famille yi di leen dugal ci yorinu réew mi doon nañ ko ñaawlu ci jamonoy Abdou Diouf di ko ñaawlu ci jamonoy Ablaye Wade di ko ñaawlu ci jamonoy Macky Sall Macky Sall sax bi mu faloo moom dafa waxoon ne du mos a jël décret di nommer ki nga xam ne daal maanaam mooy mbokkam rakam ñu gis na nag Macky Sall la mu waxoon moom daf cee génnaatoon ndax Macky Sall kàddoom dafa desee wér lépp lu mu wax mën na cee génn ba mu ko waxee tamit daf cee génnaatoon ba set si wecci jël Aliou Sall nommé ko jël Mansour Faye def ko ay yooni yoon li nga xam ne mooy ministre fan yi ñu génn sax Aliou Sall ci boppam nee na Mansour Faye li taxoon ñu koy doon nommé ci nguurug Macky Sall doon ab xam-xamam waaye li mu nekkoon maanaam gorob njiitu réew mi la léegi nag dafay am nomination yu bari yoo xam ne du tege ci xam-xam léegi nag dafa am lenn tamit loo xam ne man dama koo gëm Sophie Sy mii nga xam ne dañu koo nommé mu jiite benn agence boo xam ne ci li muy yëngu mooy wàllum artisanat dégg guma kenn ku wax ne Sophie Sy liñ ko dénk amu ci xam-xam tey ku gëstu ay mbiram tuuti xam nga ne am na ci xam-xam ci lu jëm ci wàllum créativité wàllum patrimoine culturel maanaam wàllum artisanat li ñu ko dénk daal domaine am la maanaam ci gàttal maanaam ma ngi mel ni nga jël ab pêcheur maanaam ab nappkat jox ko ministère de la pêche wala nga jël ab médecin dénk ko ministère de la santé wala nga jël ab économiste dénk ko ministère de l'économie noonu la mel maanaam am na ci daal xam-xam ràññeeku na ci biir réew mi ràññeeku na ci tamit ci bitim réew waaye coole fi mu nekkee ñenn ñi dañoo gis ne daal li ñu doon ñaawlu ci jamonoy Abdou Diouf Ablaye Wade ba ci Macky Sall ñenn ñi jàpp nañ ne xaaruñu woon nguurug Jomaay gi di def lu ni mel ñenn ñi loolu mooy seen gis-gis ci lu soxal wàllu woowu léegi nag day am perception boo xam ne Sénégal yi daan nañu ko am buñ daa mës a gis ñu jël kenn moo tax li ñuy wax conflit d'intérêt tey Sénégal mbir moom dañ ko war a xoolaat ndax dafa am ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi ciy loro tey Sophie Sy mi ak ñeneen mën nañ cee loru le fait que yow sa mbokkoŋ ci gouvernement bi rek yow loo am xam-xam duñ la may benn prox ndoll boo liggéeyalee sa réew tey par exemple tey mbokk Bassirou Diomaye Faye wala mbokk Ousmane Sonko maanaam bu fekkoon ñoom am nañu mbokk yoo xam ne dañu nekk ci secteur privé bi nekk ay entrepreneur yu mag yor ay entreprise yu mag yoo xam ne ñoo ngi gañee marché bitim réew fépp ci àdduna bi buñ gañee benn marché ci biir réew mi rek ñu ne leen conflit d'intérêt nangam wàllum parparloo te ma jàpp ne waruñoo xool rek ne diw kii mbokkam la wala diw keedu mbokkam dañu war a xool ki ñu nommé même bu dee tey Sophie Sy mii yaayam dafa nekk ministre liñ xool ci yaayam ba def ko ministre loolu lañu war a xool ci Sophie Sy ba jiital ko ci benn agence ndax su dee xool nañ ne ci wàllum qualification diw mii kat ñu nommé naam mbokkam ak ci gouvernement bi wala mbokkam ministre la wala mbokkam mooy njiitu réew mi li ñu war a xool mooy ndax am na qualification ndax am na ay compétence
ak nga am si moom confiance qualification compétence confiance waaye Sénégal ñun duñu xool lii maanaam nekk fi mbokkum président sax mën nañu ko jàppe presque délit ci Sénégal maanaam yow moom bu sa mbokk nekkee ministre wala sa mbokk nekk président tey nga dee ci Sénégal boo nekkee bu sa yoon nekkul nag ci état nga nekk sax ab bokk ci secteur privé bi yor sa entreprise bopp xam ne ba nga koy créer sax Diomaye sax xamut booba ma ngay jàng waaye yàlla di dox ba Diomaye nekk président exemple rek laay joxe mbokkam mi nekk entrepreneur pour mu gagné fi marché day am jafe-jafe maanaam nga jàngee ci réew mi dem bitim réew eggale sam njàng yor say diplôme am xam-xam war a liggéeyal sa réew ñu ne la déedéet yow doo liggéeyal sa réew buñ na la lu tax ñu ne kat benn mbokkam wala benn magam moo nekk ci biir gouvernement bi wala moo nekk ci direction bi loolu ci boppam Sénégal dafa jot ñu xalaataat si ndax jàpp naa ne bu ñu xoolee nit ki CVM xool ne kii kat liñ ko dénk loolu la xam dañu war a xaar ndax dina def ay résultats ndax dina fa def ay résultats ndax dina fa wane maandute ndax dina fa wane ak njub loolu lépp ñu daal di koy saytu bu dajee nag ñu doog a wax ndax man jàpp naa ne képp ku ñu nommé dañu war a sukkandiku ci sa xam-xam ci sa njub ak ki lay nommé confiance bi nga xam ne am na ko kon man lii laa gëm ci wàllum nomination yi dafa am nag ñoo xam ne gëmuñu loolu am na ñoo xam ne bi Macky Sall nommé Aliou Sall ñu bari doon nañ ko ŋàññi tey li xel nangu tamit mooy même Mansour Faye bi mu nekk ministre bu ñu jëloon doomu Mansour Faye jox ko benn direction ñu bari dinañ ko ñaawlu ci Sénégal ñi ko doon bañal nag Abdou Diouf di ko bañal Ablaye Wade di ko bañal Macky Sall doon ko sa ñaawlu surtout société civile bi baye bokkoon ngeen ñaawlu ko ci régime Diomaye Faye bii waaye man awma gis-gis boobu gis-gis bi ma am mooy nekk xaritu njiitu réew mi wala nekk mbokkum njiitu réew mi wala nekk mbokkum premier ministre wala nekk mbokkum ministre des affaires étrangères wala nekk mbokkum ministre de l'intérieur du délit ndax tey par exemple tey ministre de l'intérieur mais mënoon naa am benn jarbaatam benn doomam boo xam ne formation bi mu def li mu def mais pour nekk policier la mais bu nekkee policier dem ba war a jiite ab commissariat nag bu ñu ko joxee commissariat ñu ne papa moo nekk ministre de l'intérieur kon jot na nag mbir mi ñu xoolaat si ko waxtaane waat ko kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm léegi nag yéen lan moo ci seen xalaat yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Baol Info TV question bi mooy lan mooy seen xalaat ci doomu Yacine Fall bi nga xam ne dañu ko jox ab poste dañu ko nommé conseil des ministres bi ñu génn te jamono ji ñenn ci opposition bi ak ci activistes yi jàpp ne nekkul loo xam ne lu war la yéen ban gis-gis ngeen ci am